حل إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى دارك أولاك وافتح كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا سببا ورنا الجن وشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل في ذنب وفي غرل ويسر كل في تعصير يا الله طل لنا امرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله ودمرا كل اعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكل غازما من كل محلكة ونجنا من بلاء يا دهر يا الله وآفة حاحة معوزة مهن سلسلة فدة والفقر يا الله إهانة خدة mbokk yi ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonante bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi amat mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen émission ëttu xaside yi tey nag mbokk yi ñu am mbégte doxantu fii ci Wakaam war a jànnoo ak kenn ci jànkatu xaside Serigne Touba yi ginnaaw loolu nag ñu ngi nuyu mboolem Sénégalais yi fu waay mën a nekk di ñu seetaan à travers Salam TV di ñaanal suñu Muntaxa Bachiru yàlla yàggal ko fi lool te wéral ay cëram noonu la ñuy nuyu itam mboolem kilifa diine yi fii ci biir réew mi rawatina bi ci réewu jullit ñi comme ni leen koy defee saa su ne rek Salam TV di doxantu rek di seetu tànk yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu xasida tey nag ñoom mbégte dalal Serigne Bassirou Ngom Akassa incha allahu taala fas yéene waxtaan ak moom comme ni ñu koy defee rek ngeen topp ñu mu yëkkati ay kàddu waaye tam yëkkati ay xasida incha allahu taala lépp lu ngeen bëgg a xam ci Serigne Bassirou Ngom xasida di ngeen ko xam bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala Serigne Bassirou ñu ngi lay nuyu di bàyyi nga nuyoo yëkkati xasida ñu tàmbali waxtaan bi bismillah. ñu ngi lay fay ñu ngi lay fay bu baax a baax bismillah hamdu wa sukru liman kulli bi sara lahori duna suqatin anda sarsara lahu sana'i wa ridwanin bila sikhatin مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى آبار مكرمة من أرضنا وفيه هل جم من سارا إن الذين زرزار خد خصبها زيارة فارخو دارين أو سارا نفاني وإبخائي فوزي بلا منن بكوني خدم المصطفى تتبين نسيحتها في سر والجل بدت بإخادة لرحمن سر اليمسن barke borom Tuuba jërëjëf macha allah am na solo Serigne Bassirou Ngom Akassa mbokk yi kon dégg ngeen nu mu ubbee jotaay bi kon xam ngeen ne dina neex lool fa tabarakallah kan mooy Serigne Bassirou Ngom nga présenté rek mbokk yi man la xam ak fan nga fekke baax. waaw Bassirou Ngom mu ngi juddoo dëkk ñuy wax Ndawaay laa juddoo foofu laa yaroo ba mag waaw ñu demee ba mag la ñu commencé Sëriñ Tuubaa dugal ñu ci boppam ñuy jàng xasida yi ñu commencé njàngam xasida ñu ngi koy commencé doon roy Sëriñ Xaadim Kebe dem ba ci digg bi yàlla xel ñu ci Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Akassa ñu koy roy Sëriñ Akassa boobu la ñu commencé di koy ba léegi nii an ceeg nag suñu baay ju baax ji nga xam ne daanaka moo ñu ci soñ di ñu ci woo di ñu ci def lépp boobu ba ñu fii ñu toll nii sax bu daayira amee moom mooy wut crédit di ñu woo di ñu soñ ñu ciy góorgóorlu bu baax di ci topp ci kawam. sëñ Bassirou mën nañ wax ne kon yan jamono nga tàmbalee di nab ci xasida yi dina jaar ci daara yi wala bokk sax comme ñeneen ñi ko ñeneen ñi ko defee jaar ci nasaraan wala jaar ci yeneen anam sax ba xëy rek tabbi ci daara ji ban jaar-jaar nga am ci wàllu njàng. waaw
waaw bi ñu njëkkee dal di kii dañoo commencé jàng alxuraan daara Signali Diouf macha allah ca Ngawaay foofu la ñu commencé bi ñu demee bokki bi ñu ca jógee la ñu dugg école bi ñu duggee école di jàng école ba ci digg bi ñu continuer ci njàngam suñu akasa mi ñu ci continuer ba ci digg bi lañ day école bi continuer ci njàngam suñu akasa mi bu baax waaw. kon mën nañu ne def nga école nasaraan. nasaraan moo ko daanaka faranko la rek moo arab bi ndax daa dem ba arab beeg nasaraan di jaxaso waaw. yaa ngi ci ba léegi wala dañ ko teel a bàyyi. moom bàyyi naa ko ay 2017. ay 2017. waaw ay 2017 laa continué nag ci lañ nga tàmbalee njàngam xasida yi. waaw. kañ nga tàmbalee njàngam xasida yi. njàngam xasida mi ngi ci suñu akasa am na ay année yooyu la ay 2017 yooyu laa ko war a commencé. bi nga nekkee ci daara ji wala boog bi nga nekkee ci daara ji jàng nga commencé ko jàng wala da nga dem rek toog ba mu neex la rek nga soobu ci njàng mi. waaw bi ñu nekkee ci daara bi alxuraan la ñu doon jàng. bi ñu ci jógee dugg école di jàng alxuraan di kuréel ni ay xasida bi ñu demee boo kuréel bi kii ñu sos ci biir ay jànkat may roy si Xaadim Kebe waaye bi ñu soobee ci école bi nag ba soobu ci école bi ma dem ba ci digg bi ci laa soobu ci suñu akasa di ko roy eram neex ma lool ma continué ci moom nag bu far di ko royaati wallaay. njàng mi dañ ko doon wala bokk rek da nga gis rek akasa wala bokk Xaadim Kebe mu neex la nga ne taay xaaral ma ñu dugg ci wala noonu la demee. waaw suñu akasa dina la ci dugal liggéey ma la ci dugal wala dañ ko doon. dund ma ko sax ñu ko rek moom ma ko dugal li ma ko gis mu neex ma lool. macha allah li may wax neex ma lool. macha allah wallaay ndeysaan ma dugg ci dund ma ko ci yéen. wallaay. kañ nga njëkk a yëkkati ci biir mbooloo comme ñëpp dajee nga xam ne tey moom yëkkati nga ñu commencé la nag di la soññ pour nga def ci jéego. maa ngi koy njëkk a defee dëkk ñuy wax Ngawaay foofu laa ko njëkk a defee benn jant buñ ngay amal sak magal am benn gan bu fay seet si Moussa Diouf bàyyi ki moom daara ba foofa laa njëkk a yëkkatee xarira ci mbooloo bi ma ci jógee année ba ca topp bi ma demee Jalfale école dëkk ñuy wax Babaak foofu itam foofa laa njëkk a yëkkatee waxtaan ci beneen jeetaay bu mag fekk laylatul xadar la waaw foofu lii encore. kon sa dëkk nga njëkk a wane sa bopp. waaw sama dëkk laa njëkk a wane sa bopp. naka la demoon ci guddi googu bi nga jàngee ba noppi loo yëgoon sa bés boobu. waaw kontaan bu baax a baax. walaay moom dañoo am mbégte bu baax a baax. walaay gars yi di ñu soñ di ñu ñaax di ñu ñaanal ñu gën a góorgóorlu bu baax. walaay si. dañ lay bàyyiwaat nga yëkkatiwaat rek ñu barkeeluwaat ci akasa incha allahu taala. ناجيت بسحر رمضان سحر أماني والمنى والفيضان ناجيت بسحر رمضان سحر أماني والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لخيرنا إبليس سوقا أحمدا خلوب جملة الهدى توجهت لخير الدر والمنى نور جهت خلوب جملة الذين أفلحوا يتوجهت ورب المنتهى إلى الذين ظلموني قبل نحت مدرتي كذاك الكبل عن انتفت مدرتي والبلوى بفضل محن ليخاف الخلوى له سكوريا إلى الجنات دار المنى والأرض والمنات يذكره كل بالكتاب بلا مهادات ولا عتاب ناجيته تناجي التكريم ولم يزل بنافع كريم إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤادي تابا نصرتني فإنك النصير موت عيبي إنك البصير صمد قد أوصلتني في رمضان صمد قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبل بفيدان رددت لي في الذي أحببت لي جالب الأسى سببت
أجبتني جواب من تعالى عن سنة ومن دم فعلا لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين والتحقق الرجاء barke borom Tuuba. jërëjëf Serigne Bassirou vraiment njàng mi am na solo lool macha allah yàlla gën a wéral baat bi ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Serigne Bassirou mën nañ xam ndax ci xaside rek nga nekk wala da ngay yëngu ci yeneen mbir nga xamante ne bokkul ak xaside yi. waaw ñun ñu ngi ci xasida yi ñu ngi ci maso bi. waaw fi mu ne nii dañuy yëngu ci maso bi. kon yaa ngi yor teel yi di door. waaw walaay. waaw naka lay demee mbaa doo fanaan ci cant yeeg yooyu noonu mën a dem yeeg safo yeeg yooyu noonu. daanaka xanaa. naaw day war de. waaw daanaka xanaa boo ci fanaanee rek boo sonee yeneen coono yi moom boo xëyee bañ a xëy. boo dalluwee ba ca ba nga mën a delluwaat ci ak wax. waaw programme bi nag lay demee yéen ci daayira nga nekk wala instant yi commencé nga yow di am say programme bopp di dem di jàng Dakar fii wala bopp ci dëkk ba naka lay demee. waaw dañoo boole loolu lépp ndax ñu ngi ci daayira yi fii ñu ngi ciy soñ bu baax dañuy am programme yi di dem di jóge fii di dem Bawol di ko jàng ñëwaat. waaw. naka mu am koppar bi muy dugg wala bokk yow lan moo la ci gën a yitteel dëgg-dëgg ci njàng mi. waaw ñun daanaka nañu jàng rek moo ñu ci gën a yitteel. waaye itam yàlla dogal na fu ñu jàng rek wax dëgg na yàlla xewal yaa ngi dugg bu baax a baax. waaw. waaw ndax dangay gis ku la woo ne la dama am benn can. te du mu soñoon nga ñëw ci. ngeen waxtaan ci ba déggoo. waaw ngeen soo dem ñu lijjantil la ñoo lay jox paas. boo ñëwee boo jàngee ba pare ñoo lay fay nga ñib si waat fii Ndakaaru. waaw. waaye bëggoon nañu aussi nga nga mosal ni ci Xaadim Kebe nga xamante ne suñu wëlëre la wax dafa yàlla te jaar nga ci di ko roy di ko topp ndax mën nga ñu ñamal ci tuuti rek ñu déglu suñu Xaadim Kebe incha allah. waaw bismillah. aro muridan kulliya beera yaklaw li ashabi man xalbi xawaan wa yamlaw إلى الأرض أنفع بالنبي خائدا لهم سرور متى ينطق بمدح المطرب أبت يا دارين صف النفاذين إلهي لخير كل من ليس يبرأ أبرأ إلى كون سيدا بهم وخدعوا الكفار والكل جسور أسود متوقفت لهم سات جرء يدو جب أن يبكي ويمحى تجرء أيا خادم المختار لا تنس سبه فمن ينسخهم فالمدخ المقطع أيا خادم المختار لا تنسبه فمن ينسخهم فالمدخل المقطع أيا خادم المختار لا تنسبه فمن ينسخهم فالمدخل المقطع. jërëjëf macha allah tabarakallah njàng mi am na solo boo nekkee cant yi di jàng lan nga yëg boo nekkee ci biir yor micro bi di jàng. waaw boobu moom wax dëgg dañuy kontaan bu baax a baax xam ne lii moom daanaka nekkul loo xam ne ñun ñoo ko mën di ko def Sëñ Tuubaa moo ko nam ci ñun def ko ci ñun ñu am fi tam ak sañ-sañam saña taxaw ci biir mbooloo suñuy baay ak suñuy mag ak suñuy rak doon xale yu ndaw taxaw ci seen di yëkkati loolu moom lañu moom Sëñ Tuubaa moo ko def ci ñun ñu ko koy sante bu baax a baax a baax te di ko gërëm bu baax barki alxuraan. waaw balaa ñuy tàmbale suñu Ousmane mu ñuy wax ki nga feggool doo ñu mën a wax ci moom ak tey lan moo leen boole. waaw kii mooy Sëñ Seex kii moom wax dëgg ne la yàlla def ñu yàgg a boole lool daanaka ba ñu nekkee ca daara ba di jàng daara ba alxuraan ba booba la ñu yàlla boole ba léegi daara ba papaam moo ko doon jàngle waaw papaam moo yor daara ba ba mu demee ba magat doomam moo koy jàngle ñu nekk ca ba jóge ca dugg école bi ñu duggee école bu war a jóge ci école bi jël beneen kii moom ci la bay ñëw fii Ndakaaru waaw ñoo continuer ci njàng
man mi ma jóge foofu jël dëkk ñoom Sëñ Ousmane mi walaay di fa jàngi xasida yi bu jógee foofu jël fi ñuy wax gaat waaw bi ma demee foofu nag commencé di jàng bu baax a baax ci njàngum xasida mi daanaka yenn saa yi sax nga dem ci guddee danga fay fanaan sax kay ñi nga àndal ñib si waay la fa nga fanaan foofu bët set nga door a ñib si waat waaw loolu daal moo ñu boole mooy ku baax ku oyof lool barke Seexul Xadim si diggante Sëñ Ousmane Ngom lan ngeen ci mën a wax waaw moom wax dëgg naa la di ku baax ku mën a jàng lool daanaka sax nekkatul ko ñuy présenté ci njàng ndax yaakaar naa ne xanaa waa adduna bi yëpp war nañ koo xam ci njàng xasida walaay asim muy ku baax lool yàgg ci lool mën ko lool te fu ñu nii ba tey jii saa bu daayira amoon walaay comme ni ma ko waxe woon rek moom moo ñuy woo nuyu daayira am na fu ngeen nekk ba heure bii walaay ndax ñun moom daanaka dañu xaw a kii moo ñuy soñ di ñuy ñaax ci daayira yi chaque jour wax dëgg ñu koy sant bu baax di ko gërëm walaay muy suñu lan ngay soñ ñi nga xamante ne ndaw ñi nga xam ne ñu soobu ci njàngal xasida walaay ñu góorgóorlu bu baax a baax xam ne affaire gi moom yombul moom ndaxte doon na loo xam ne moom daanaka boo ci duggee nii comme ni ñu toll moom te boo génnee ñu bàyyi dañ naan daa tooj ak daa nangam waaw moo tax nga ñoom il faut ñu leen di soñ bu baax di leen ñaax Basiru changé na yéen comportement nam doon dundee wala changé na ay àndandoo ndax njàng mi am na lu mu changé am na lu soppi ci yow waaw njàng mi di wax dëgg na yàlla daanaka am na lu mu soppi waaye daanaka taxul mu bari noonu waaw ndax wax dëgg na yàlla ñi ma doon àndal ba léegi ñooy ànd ndax ñoom it dañoo doon ay nit yu baax wax dëgg na yàlla bokk xasida yi ñu daanaka ñu ci ëpp ñëpp ay jànkat lañu macha allah walaay asim léegi lan mooy sa mébét ci njàng mi ndax gis nañ nag aussi ñu ci bëri li ci ëpp dañuy jàng rek di bàyyi noonu ndax yow yaa ngi mébét yeneen projet nga am ay cassette wala boog en tant que ndaw yan projet nga ci am aussi waaw wax dëgg na yàlla moom njàng moom macha allah wax dëgg na yàlla daal bu ñu sañoon daal moom dinañ dem boo def comme ni suñu waay yi dem boy programme yi tegaloo lool nga xam ne daanaka boo duggee Bawol di nga mën a am lu mot ñeenti weer doo mën a ñëwaat fii ndax programme yi tegaloo wax dëgg neera loolu moom bëgg nañ ko te di ko def ngir Sëñ Tuubaa rek tax wala asi loolu li aju nag aussi ndax est-ce que am nga staff ñi nga xamante ne peut-être xëy na ku la soxla ci moom ngay jaar ko xamante ne moom moo yor sa lépp di ko dox di ko wax ndax loolu est-ce que yow itam yaa ngi koy fagwaale nga ko non leelu moom wax dëgg yàlla fa kooku ne ko amagul waaw ndax xëy na peut-être kooku dina bokk ci li nga xamante ne mooy moderniser liggéey bi xëy na taxawal ci projet boo xamante ne da ngay génne studio génne ay son yoo xamante ne peut-être dañ koy mën a partager taalibe yi ak soppe yi mën ko jot ndax loolu lépp yaa ngi koy préparé waaw loolu yëpp ñu ngi koy préparé bu baax a baax incha allah waaw donc vraiment mbokk yi ñu fàttali rek ñu ngi jàkkaarloo ak jàkkatu xasida Serigne Bassirou Ngom Akassa dégg ngeen lu mu yëkkati dina fàttali rek yéen a ngi suivre ëttu xasida yi fii ci Salam TV Serigne Bassirou lan ngay tàggatoo ak ñan ngay gërëm ci émission bi xanaa di sant bu baax a baax rek sama waa dëkk ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax a baax Sëñ Tuubaa ñu ngi ci xeer di ñuy jàngal xasida yi ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm di sant bu baax a baax nag ñu àndandoo yu baax yi nga xamante ne daanaka su fekkoon ne fu ñu jàngi du ñu ñëw wala bu ñu ñëwee it dañuy bu ñu jógee ñu noon ñaan ñu neexul doon na fi génn fi mën nañoo dem ba découragé waaye yàlla daa dogal lu ñu jàng rek wax dëgg ñu am ci mbégte bu baax a baax kontaan ci lool wala asi maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu dee am na li nga bëggoon waxtu laaj ñu la ko macha allah macha allah kon nañ tëj rek benn yëkkatil rek ñu mën a tëjee loolu incha allah ñu déglu ci Akassa rek nga yënguwaat bu baax a baax incha allah ñu lay déglu bismillahi rahmani rahim يا سيدا في المال خالص رواه ويا محبا فؤادي بحر مسواء إن أتيت لوجه الله زائركم أبخي به نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو نيل ما أرجو أخواه جزاك يا حلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى دارك أولاك
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا سببا ورنا الجن وشيطان يا الله وكمل كل ما ننحو ونقصد وهب لنا كل ما نفتار يا الله ورب لنا كل في ذنب وفي غنم ويسر كل في تعصير يا الله طلع لنا عمرنا سخر لنا بدنا وهب لنا رزقا وتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكل خاتما من كل محلكة ونجنا من بلاء يا بحر يا الله وآفة حاحة معوزة مهن سلسلة فدة والفقر يا الله إهانة خدة مافدة خلد وساقة ومتس والجو يا الله وفتنة والوباء فتنة والوباء وفتنة والوباء والخرق مع خرق والبرق مع فرق والكد يا الله حي وبرد والحب كربة وخم دالة خرج والخم يا الله وهامة ومتاع يا دالة زلل والنفخ والخسف ثم الخسف يا الله وولة من الجنان ولة مرض من الجسامين ونقصان يا الله ومن خدمة الدنيا زمر آخرة ومن فقرنا يا الله يا الله يا الله كل شيء غادر على غادر غادر بالسواء بالقهر يا الله إن سألتك خلقا عازوا متوى بعلما كثيرا من يا الله وتوبة خبرت مع مكنة رفعت مع زوجة صدقت بالدين يا الله وكل عيسى لنا من سر ذي حسد من سر الفم وسر العين يا الله وسر سير وسر خلق الفهم ناجر وسيات سمي يا الله إني جعلتك في الدارين يا ثقتي خزنا خزينا فكن من جاء يا الله أركب رمتوبة jërëjëf masha Allah tabarakallah am na solo mbokk yi doon seetaan seen émission ëttu xasida yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rek ñu àndoon ak Serigne Bassirou Ngom Akassa dégg ngeen vraiment émission bi ala daw bi na ngeen ñaanal ko bu baax a baax tu tànk la nekk ci yoon wax dafa yàlla di jàng mu leer te kawe lool masha Allah fa tabarakallah ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu sëñ Ousmane di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax di nuyu sang bu tedd bi Serigne Abdou Yassine Diouf wax dëgg yàlla kilifa bu baax ras nañ barke dem rek bu yëkkatee xewal jox ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax di nuyu mboolem kilifa yi rek fii biir Wakaam di leen ñaanal jàmm ak salaam kon mbokk yi ñu leen joxaat rek di daje incha allahu taala ci ay yeneen détails ci seen émission ëttu xasida yi comme ni ñu koy defee saa su ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu